Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. man bu ma demee ba gis ay Mamadou Massaly génn di menacer ma ne Mamadou Massaly ñi ngay tontu ak ña nga war a tontu bokkul de ñi ngay tontu mooy kajo-kajo yi nekk ci internet yi booy yi nga xam ne duñu dóore duñu laale yoruñu dara ñoom seen làmmiñ la yore ñu ne Massaly dafa daw ñooñu ngay tontu déedéet du ñooñu nga war a tontonteel tontu ñi waxul ak yow ba léegi Massaly ñi waxul ak yow ngay tontu ba léegi waxuñoo ak yow ñooñu ñoo la mën a duma nokk la ci kaso yi te ba léegi waxuñoo ak yow yi ngeen di teg mais xam naa amoo conscience tranquille loolu yëpp day wane signe nit ku toogut conscience am tranquille parce que ki war a waxal ak yow moo waxul ak yow ki nga doon xaar pour mu wax ak yow moo waxul ak yow léegi yow ngay tontonteeg kajo-kajo ji nekk ci internet bi mais Massaly kan lay tontonteel ku du kajo-kajo yi nekk ci internet bi TikTok beeg yooyu ñoom ñooy wax de man mii bandi bu ndaw bi sax waxuma ak moom bu ñu jëlee pouvoir ba léegi mu déggu leen moom wax ci Massaly donc man bandi bu ndaw bi ma xam ni man maay premier escalier wu bandi premier mooy bu ngay njëkk bu ndaw bi ñoom Sonko ngi ca kaw man bandi bu ndaw bi sax waxuma ak yow donc xam ne ña ngay tontu ma bu ma la gisee rek la comprendre directement lii nervosité la man ña war a wax ak yow ñoo waxul ak yow ngay mujj di tontonteeg melentaan yeeg soccantaan yeeg lu mu tëdd si gunóor yi ñi war a wax ak yow waxuñu ak yow ak ñoom Ablaye Seydou Sow ak yooyu ñi ngeen di tontonteel ñooñu tontooguñu leen de yéen xale yi ngeen di waxal fu nekk nii yéen toog leen xaar rek toog leen xaar ku ne nekkal ci li nga ne voilà bu weesoo loolu daal la patience vertu la soyons patients ñii fàttaliku leen Macky Sall le 3 la dem le 3 avril Diomaye Faye président dugg fi le 3 avril tey la le 6 3 4 5 6 donc mars 30 la def 31 1 2 maanaam Diomaye Faye président benn weer la fi toog ak ñaari fan wax leen ma kan ci yéen la ñuy jox ab kër bu ñu yàq 12 ans mu bëgg ko régler ci benn fan ci benn weer xanaa balaa boo jëlee say bagage sax balaa ngaa yegg si di ko dugal ci kër gi kër goo leen tuxu balaa nga koy defar ngeen di toog di jël affaire yëpp sax day def un mois pour ngeen indi seen affaire tuxu bi ñi dëkk lañ leen jox joxuñu leen kër de néeg sax joxuñu leen ko dëkk lañ leen jox voilà 2 avril 3 avril 1 mois 3 jours ñi def ci li ma leen wax nii arrêté travaux yi diplomatie folklorique boobu noonu amoon ñu arrêté ko dem ay aéroport mat ay 5000 personnes rang fa muy dem ngeen war a ñëwaat dawaat ñëw taxaw mu war a kii toogaat tóoj ak yooyu mu arrêté ko le dante gi ñu sàccoon suuf seeg foofu yëpp ñu doon taw mu arrêté ko anarchie boobu noonu amoon ci suuf seeg ci littoral bi mu arrêté ko et cetera mais loolu musu fi am vous voyez donc mi ngi doog a am donc def leen doucement quoi def leen ndànk rek bu leen yàkkamti dara gars yi dañu fi def dañoo kiiwagul ñi ngi nekk ku ne ñu lay jox sa poste ñi nekk ku ne ñu jox la poste ñu war a jox poste dinañ leen jox poste voilà bu leen ay waa APR yi di leen non APR ak a ñoo réew jox 12 ans ñu mandé seen carrière ñëw gars yi di teg seen ay di fal seeni nit ñaa ay non appel à candidature lañu waxoon ñoom ñoo leen wax